acca Thiatou Yarakh nuyu nañ la. ñu lay fay bu baax a baax di gërëm waa RDV ñëpp di leen siyaar di leen màggal bu wér a wér jaajëf. Thiatou Yarakh entraînement mbër yow en tant que lutteur nga nekk champion fi nga xamante ne mooy Yarakh bëre claf bi passé ba final bi nga daw Doudou Sané préparé weeru koor ak lu dul weeru koor ban différence la am. waaw préparé weeru koor dina am différence ak bu dul weeru koor ndax weeru koor doo risqué ndax da ngay manqué lépp lu sportif di am rawatina ndox bu bëri te loolu boo manqué ndox mu bëri rek bu séance yi bëri mën na la jox rein kon dañuy wàññi entraînement yi di def benn séance buñ dogoo pare waaw bu dul weeru koor mën nga def 2 séances parce que boobu yaa ngi lekk yaa ngi naan yaa ngi xam nga énergie baa ngi dox yaa ngi jël ay protéines yaa ngi jël li nga soxla lépp loolu mooy différence bi. si sa carrière mës na la arrivé nga préparer un combat mu tombeek période Ramadan. waaw man sama carrière yëpp li ma préparé daa mel ni ren laay soog a wóor de ndax combat yëpp daa tombeek koor. daa tombeek koor rek fekk may préparé combat quoi mais yee daa gën a jege quoi ndax damay génn koor gi rek bëre moo daaw mën a wóor quoi daaw mën a wóor ci yooyu. kon yow sa période yi nga xamante ne day jege sa combat ci période koor bi doo woor. waaw non daaw mën a wóor moom wax dëgg yàlla su may préparé lamb du ma mën a wóor bu fekkee dafa tombeek maa ngi ci biir weeru koor gi nga xam ne damay génn weeru koor gi rek bëre du ma mën a wóor. maintenant tey jii nii su fekkoon am nga benn méthode d'entraînement ba nga xamante ni mën nga ko adapté par rapport ak Ramadan bi lan lay doon. benn séance rek physique lu yam lekk ba suur tëdd nelaw waaw parce que entraînement nekkul benn dalay teg benn stress boo xamee ne doo xam li ngay def parce que muscle bu stressé du am doole waaw. muscle bu stressé du am doole. non benn séance lay entraîné ci weeru koor gi. benn séance. waaw ci benn séance rek ndogu entraîné lekk ba suur dem tëddi tout court. maintenant yéen jafe-jafe nga gis ni mbër mën na ko am si période weeru koor. waaw ëppal rek lekkoo naanoo ba pare bëgg rey sa bopp waaw fii ñëpp bëggoon champion mais da ngay teg ci côté booy def ci jógee mbër mu ndaw ñëw fii xam nga nee naan damay entraîné def yow séance fii naaj bu tàng bi nga ñëw ci weeru koor bi fii di rey sa bopp amoo ndox amoo dara nga daana fii cardiaque di xëm ak ximmi fii gars yi di léegi di la sotti ndox dara du jar googu waaw wax dëgg yàlla waaw ndax lépp daa tegu ci règlement sportif yëpp ñoo bokk règlement. Thiatou Yarakh RDV mu ngi lay. RDV maa ngi leen di nuyu di leen sant di leen gërëm bu baax. bon jaajëf merci beaucoup ok.